بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. sang yu baax yi faral di ñu topp ci seen chaîne la message TV nuyuwaat nañu leen, ziyaaraat nañu leen, amaat mbégte contentement tawarkala teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen waxtaan yi ngeen di faral di ànd ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane. mbokk yi nuyu nañu ñëpp, ziyaar nañu leen, nuyu ni ñu ko daan waxe ci jamono bu nekk. ñi ñuy nuyu moo xam si biir réew mi wala ci biti réew te ñuy safoo di topp seen chaîne la message TV nuyu nañu ñëpp, ziyaar nañu leen. tey nag ñu dellu si waat ginnaaw bi ñu waxtaanee ak yéen ci waxtaan bi passé ci lu dellu woon ci wàllu rendi. tey nag ñu war a ñëw ci yi nga xam ni sopp nañu ko nit ki def ko ci xaru tabaskeem. maanaam ginnaaw bi nga rendee sa xaru tabaski moomu yi nga xam ni sopp nañu ci ndawal googu tabarkalla nga def ko ci. dañu wax ni est-ce que nit ki mën naa lekk ci xaru tabaskeem te fekk jullee guñu julli tabaski bi? ñu ni déedéet. ñu ni lan moo tax? ñu ni ndax bokk na ci charti tabaski mooy bala ngaa sañ a rendi sa gàtt war nga bàyyi ba imaam rendi ba pare. ndax képp ku njëkk a rendi sa ilimaan ci bisu tabaski amoo tabaski, ndax fa salli li rabbika wanhar, kon julli gi mooy jiitu rendi gi. loolu lu am solo la. bi des tamit mooy sopp nañu ci bisu tabaski boobu nit ki jàpp ci koor. loolu tam lu am solo la. waaye ñu ni koor googu bi nga xëyee nga bañ a lekk dara, bi nga xëyee nga bañ a lekk dara, nga woor gu ndaw dem julli ji. ginnaaw bi nga jullee ba ñëw nga bàyyi ba ñu rendi gàtt gi, tabarkalla nga doge sa koor googu ci ndawalu tabaski bi. yiw wu am solo moo ngi ci loolu. loolu kon nañ ko bàyyi xel. moo tax jële nañ ci benn xadis bu ñu Burayda nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nañu kaana laa yaxruju yowma alfitri xata yat'ama wala yat'amu yowma al adha xata yusalli. Burayda nettali nañu ci benn xadis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diiraan ñu di ko gis muy julli korite, nee na saa bu bisu kori jotee balaa dem julli ji dinañ ko gis mu lekk, wane ni tey wóorul ci bis bi. lu am solo la. korite dangay boo xëyee jaaduwul nga dem julli ji te dogoo lekkoo dara, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu korite dana lekk ba ñépp gis ni lekk na. mu ni waaye nag bu dee ci bisu tabaski dinañ ko gis moom sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jàpp kooram. bu xëyee ci bisu tabaski bi kenn du ko gis mu lekk, dana dem jiite ji jaamu yàlla yi. kañ lañ koy gis mu dog? mooy ginnaaw bu julli jee rendi gàttam lakklu ci ndawal gi ci lay dog kooram. te comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu koy roy ci sunna boobu, kon ñu bàyyi xel ni bisu tabaski tabarkàlla nga woor ci doge ci sa gàtt, loolu daal sunna la
boo nga xam ni ñoo ngi ko roye ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag ginnaaw bi ñu ñëwee ci yi nga xam ni sopp nañu ko ci bisu tabaski bi, ñu ni waaw yan mooy yi nga xam ni dagan na la nga génne ko wala nga def ko ci ndawalu tabaski googu ci yàpp wi. ñu ni bi ci njëkk moom sang bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi daanu ñu gis su rendee gàttam tabarkàlla mu séddale ko ñetti xaaj. xaaj bu njëkk bi mooy tabaskeem moom yonent bi muy mus ca lekk ca la mu cay lekk, njabootam tabarkàlla lekk ca. loolu benn la ci sunna yi. bu ñaareel bi gis nanu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yàpp tabaski boobu mu jël ci benn xaaj tabarkàlla def ko sarax. loolu tamit lu ama am solo la. bu ñetteel bi gis nanu tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñetteelu xaaj bi tabarkàlla moom tamit mu génne ko tabarkàlla jox ci ñi nga xam ni ñooy ay dëkkandoom, benn ñu ñëw lekkandoo ak moom wala mu jël ca jox leen. loolu dañ ci jànget ni suñu boroom mooy tudd ni fa kulu minha wa at'imu alqaani'a wal mu'tarra, te mooy ki nga xam ni amul lu mu tabaskee te wër ci bis bi laaj ngir yàlla wut lu mu yut njabootam, ne na nga jox ko ca aayul. tabarkàlla ki nga xam ni tamit moom rus naa laaj te nga xam ni matlewul nga sàkk ca jox ko tamit aayul. kon moom sang bi daal li ñu miin ci moom mooy ndawalu tabaskeem mu jël ci benn sulus bi lekk, beneen sulus bi ci des tabarkàlla mu saraxe ko, beneen bi ci des tabarkàlla mu jëfandikoo ko wala mu yónnee ko ñiy way ñàkk ñi wala dëkkandoo yi. loolu gis nañ daal tabarkàlla yonent bi daan ko def. moo tax roy ko ci loolu tamit mu mel ni tamit lu am solo la nit ki di ko def tabarkàlla ci bisu tabaski bi. léegi nag ñu laaj tamit ni léeg-léeg dañuy gis ni tabaski bu jotee comme suñu mbokk chrétien yi am nañu ñoom seen religion, am na lu leen ci seen diina digal, waaye jullit ñi est-ce que jaadu na ci bisu tabaski boobu seen ndawalu tabaski tabarkàlla ñu jox ci chrétien bi? ñu ni waaw loolu dara nekku ci. ki nga bokkalul diine te mu am gëm-gëm nga jox ko ci sa yàpp tabaski mu jëfandiku dagan na tabarkàlla dara nekku ci. loolu benn la. waaye bu ñaareel bi nag mu wuuteeg yéefar bi. yéefar mooy kan? mooy ki nga xam ni amul diine, mooy gëmul dara, moo xam kuy jaamu xeer la wala kuy jaamu jant la, moom daal gëmul yàlla. ñu ni waaw kooku ndax mën na caa lekk? ñu ni kooku tamit mën naa lekk, mën naa jëfandiku ci yàpp tabaski wi nga am. ñu ni lan moo tax? ñu ni ndaxte tabaski li annaha sadaqa tatawwu la, kon nag fa jaaza itaamuhuma alkaafir. comme dafa nekk sarax boo nga xam ni sa coobare bopp nga di ko génne, te nit ki sarax bi muy def kenn wutalu ko charte ci kii julit la wala yéefar la, ñu ne loola dara nekku ci. bu ko defee kon ñu bàyyi ci xel. waaye wuute nag ak bu doon azaka, ndax azaka atte boppam la, ñu bàyyi ci xel tabarkàlla. ñu ni waaw léegi nag ginnaaw bi loolu passé, ñu ni ndax ci bisu tabaski bi ki nga xam ni bi nga mënul rendi moom moo la rendil sa gàtt, moo la ko feesal, moo la defaral ndawal gi, est-ce que jaadu na kooku nga fay ko?
ñu ne jaaduwul yàpp tabaski de nit faye ci bor muy benn. jaaduwul itam yàpp tabaski bi nit ki nga xam ni moom moo la doon defaral nga fay ko. ñu ni loolu daal jaaduwul. ñu ni waaye nag man nga sàkk ci ndawal gi jox ko waaye bu mu tudd fay. ñu ni ndax lu tax. ñu ni ndax bu fekkee ni nag sa dépense matul am nga xar rendi nga ko waaye dépense matul ñu ni ndax man ngaa jaay ca ndawal ga pour dépenson. ñu ne moom dal tabaski mi kenn du ci jaay dara, kenn du ci luye dara, kenn du ci faye bor, waaye nag mën nga ci sàkk maye, mën nga ci sàkk saraxe, mën nga ci sàkk jox say dëkkandoo. yooyu daal am na solo waaye la tudd ca wàllu woowa ñu ni tabarkàlla moom nekkul loo nga xam ni sopp nañu wala ñu daganal ko ci li nga xam ni moom mooy sa ndawalu tabaski. ñu bàyyi ko xel. bi des tamit mooy ñu ni est-ce que ki nga xam ni dafa doon dund tabarkàlla te faatu ndax mënu nañu ko yóbbaale ci yéene tabaski bi. nit ki dafa am ay waajuram ñu jiitu ji bàmmeel te comme wax nañu ni soo dee tabaski yiw la woo nga xam ni mën nañu cee yéene waale ñépp. ñu ni ndax waajur wi dund te amul lu mu man tabaskee man nga ko yéene waale ci sa xaru tabaski su fekkee ni amoo loo ko jëndale tabaski. ñu ni ndax waajur ya jiitu ji tamit mën nga leen a dugalaale ci yool bi. ñu ni dara nekku ci ndax yiw ni ko ndegam ñiy dund ñoo ko soxla ñu ni ñiy faatu ñoo leen ko gën a soxla piir. ñu ni kon nga yóbbaale leen tabarkàlla ca yéene woowa tabarkàlla dara nekku ci. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan alquran di ko wax ni fa man baddalahu baada ma sami'ahu fa innama ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu ndax inna allaha samiun alim. loolu moom mooy tax ñuy gis tamit ba tey ni moom tabarkàlla tabaski bu ñu ko doon xool ca la ca nekk ci ay yiw bu ñu ko doon tudd benn par benn mën nañoo wax ni mën naa nekk ay émission kon wax naa la ne ci waxtaan bi ni la bokk na ci sunna bisu tabaski bi mooy soo xëyee nga jàpp koor waaye bul dog koor googu lu dul ni danga julli ji ba ñëw. soo julli jee ba ñëw nga doge sa koor googu tabarkalla ci ndawalu tabaski mi. loolu sunna la bu sang bi Muhammad daan def. mag ñi sax dañu daan jël reswa tabarkalla dog ci li nga xam ni mooy seen koor gi ñu doxal ci bisu tabaski bi. waaye nag mu wuute ak bisu korite fooy yewwoo da nga war a lekk ba wane ni wóoroo ndax bis boobu araam na ko ci woor. waaye tabaski nag sunna la nga jàpp ci koor ba julli ji ba ñëw doge koor googu ci ndawalu gàtt bi nga rendi. wax na la tamit ni la am na ñett yoo nga xam ni dagan na nga def ko ci yàpp tabaski bi. mooy nga jël ci benn sulus bi lekk yow ak sa njaboot, jël benn sulus bi saraxec waaye jël bi ci des tamit tabarkalla jox ko way ñàkk ñi wala dëkkandoo ya nga xam ni matle wuñu. loolu tamit lu am solo la. wax naa la tamit ni la yàpp tabaski bi kenn du ca luye, kenn du ca fay bor, kenn du ca jaay dara. loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. wax naa la tamit ni la kiy ñëw di la rendil wala di la feesal wala di la defaral ndawal man ngaa jël ca yàpp wa jox ko waaye nag sañoo ko faye bor, sañoo ko caa fay ndax bis boobu
loola kenn du ca fay bor yooyu mat na bàyyi xel trop su ko defee ngeen àndoon ci ak seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñu jox leen dig daje ci waxtaan bii di ñëw incha allah ñu ànd ak yéen nag ci julli tabaski la dellu ca njariñ ba dellu ca xutba gu njëkk ba xutba ñaareel ba incha allah tëje ko nag ak yi ñu soppu ci bisu tabaski bi ca baalonte àq ya ak yooyu seen soppe seen xarit al oustaz Mouhamadul Moustapha Kane wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu